mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndongo li di wax ak yéen ndongo li Cheikh Ndiaye jëwriñ fii ci Touba São Paulo Brésil. maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di ñëw di wane suñu naqar ak suñu tiis ak suñu jaaxle ci Sénégal yi nga xam ne nii ñu ngi leen di faat bis bu set fii ci Brésil ak Argentine ak Amérique latine bi yëpp. di lancer message bu fort président Macky Sall da ko wax ne xanaa xamoo ne président say doomu réew nekk ay milliers ñi ngi Brésil xanaa président yëgoo ne say doomu réew nekk ay milliers ñi ngi Argentine assistance bañ leen war a jox joxuñu leen ko. ñu tàmbalee ko ci Cheikh Ndiol ca Caxias moo ne moom jaayiwutoon de discussion la amoon ak benn brésilien kooku door ko bal ci dënd mu faatu. enquête bañ di laaj président fu mu mujj ak fu mu toll nga ñëw Passo Fundo ci Serigne Diakhaté nga xam ne dañ koo faat ci anam ñu doy waar enquête bi fu mu mujj président ana njabootam nga ñëwaat ñëw dëkk ba ñu naan Porto Alegre Bassirou Diop di liggéey amoon contrat di liggéey ba wàcc ñu dogale ko faat ko ci anam yu doy waar enquête ba fu mujj ñuy laaj ki nga xam ne mooy Mohamed Dem Bahia jaay ba jël ay bagage am di yeb ci otoom ñoo dëpp ko door ko bal ci dënn mu faatu fa enquête ba mujj ba ci mbokk yi suñu mbokk mi nga xam ne dafa mujjoo di làqu mooy Fallou Ndaak nga xam ne moom ki ko faat 50 réal la ko yoreel mu koy fayeeku mu jël paaka jam ko ci dënn bi. waa lii Sénégalais yi ñun fan lañ jëm est-ce que jotul Sénégalais yi ñun ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe passeport fenn fu nañu ne fi ci réseaux sociaux yi passeport ba message bi egg fa mu war a egg ndax jotul tey Sénégalais yëpp jóg def message bu mel nii suñu autorités yi xam ne ay Sénégalais ñi ngi fi ñu ngi leen di faat ci anam yu doy waar yu yéeme te qui sera le prochain kan moo ci topp ñu ngi lancé message bi di ko lancé le président de la République monsieur Macky Sall avec ce gouvernement ngeen toppatoo Sénégalais yi ngeen dimbale Sénégalais yi jàppale Sénégalais yi leen war a ñanga ca liggéey jaamu yàlla di yónnee ci seen njaboot assistance bi ci war joxuñu leen ko monsieur le président. message bii képp ku ko dégg na nga jël beneen message bu ko raw def ko ngir jihaar la muy suñu mbokk Sénégalais yi ñuy faat ci Amérique latine bi. ana mbokk mi nga xam ne moom la ñu faatoon Argentine début d'année bi ba léegi ma nga fa waroon autopsie moo ko fa téye mais président xanaa xamoo ne Argentine ay milliers de Sénégalais ña nga fa mënuñoo am ambassade mënuñoo am consulat. fii ñu nekk ci São Paulo ay milliers de Sénégalais ñi ngi fi président mënuñoo am consulat mais xool leen ci loolu ban wàccuwaay la ñu war a jox immigré yi nekk Amérique latine nañu wax ci loolu ne Sénégalais yëpp génn def ay vidéo organiser ay marche parce que kenn xamul kan moo ci topp léegi bari na te ñun Sénégalais yi ñoo dajale suñuy xaalis di leen yóbbu seen njaboot mais après bu ñu leen yóbboo Fallou Ndaak mi fi mujj faatu après bu ñu ko yóbboo lu ci mujj xew dañuy bàyyi soxnaam ak ñetti doomam ñuy souffrir au Sénégal mbokk yi nañu wax ci loolu nañu xool loolu priorité la ñi ngi lancé appel président Macky Sall di ko wax ne dimbaleel Sénégalais yi nekk fii ci Brésil ak Argentine sonn nañ amuñu ku leen dimbale amuñu ku leen taxaw Sénégalais dañ ko fi faat ñu ne ana président association ba ana jëwriñ daayira ba na dem lijjanti pour ki dem ba Alaaji Cheikh Anta Toledo moo bàyyi liggéeyam taal otom ànd ak ay nit dem lijjanti ba ñu war a dajale ñun ab xaalis ñu Sénégalais yi di yóbbu koor bi Sénégal mais nañu wax ci yooyu priorité yaa ngi ci Sénégalais yi yéen sama mbokk Sénégalais yi nag message bi ñu leen war a lancé du fii ndax mbir bu nekk dafa am fu ñu ko war a waxee message bi ñu leen war a lancé incha allah dañ leen ko lancé kenn ku ne xam fi ngay teg say tànk ñoo ngi siyaar ñëpp dañoo tiit dañoo jaaxle ci dëkk bi ak ni mel dañoo tiit ci Sénégalais ñu fi faat. dimbale leen ñu vraiment Sénégalais yi nekk ci Amérique latine bi sonn nañ ban assistance ngeen leen war a jox yéen gouvernement sénégalais ana lan ngeen leen teg war a teg seen loxo bari ci démb Brésil bi nga xamee ne Nicaragua dañoo faat benn brésilien ambassadeur Nicaragua bi nekk fii gouvernement Brésil daf ko war def ko demande d'explication est-ce que Sénégal def na loolu daal di woolu seen ambassade ba nekk Nicaragua ne ko ñibbisil te benn brésilien lañ faat mais ñaata Sénégal lañ faat fii est-ce que demande d'explication mi ngi am Sénégalais yi na ñëpp def ay vidéo ñu lancé ko mu egg ci table Macky Sall ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi suñ Dubaay yi ak jullit yi nekk fii am nañ beneen problème boo xam ne dañ ko def beneen vidéo muy kilifa yi nga xam ne dañ fiy ñëw
di am jafe-jafe visa ngir jàll Argentine te yor ay passeport diplomatique loolu danañ ci ñëw am na jéeguñ ko tàmm dañ ko eggale ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah